jamono ji ñuy waajal campagne jëm ci napp gi lañu amaloon fii ab ndaje fii ci quai de pêche bu Potou si teewaayu directeur de la pêche monsieur le maire de la commune de Léona ak yeneeni kilifa ngir waxtaane dakkaluk napp guddi gi nga xamante ni jamono ji dañu signé décret boo xamante ni dañu koy tere li ko daggee ci 20h ba 5h du matin képp koo xamante ni nag salfaañe nga yile dogal yoon dina dal sa kaw yile dogal namm nañu ko door benn fan ci weeru juin ba fukki fan ak juróom ci weeru juillet képp koo xamante ni wàcc nga yile dogal bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu kilifa yi yoon dina dal sa kaw bu baax a baax ki nga xam ni moom moo di directeur de la pêche ak kilifa yi fi woon pecc nañu seen ay kàddu ci micro bu Média Plus Potou Vision. da nga may permettre d'abord ma féliciter l'inspecteur régional mi nga xamante ni en relation avec acteurs yi lii seen mébét la pourquoi parce que ku ne xam na ni on est à la veille de la campagne n'est-ce pas donc ci veillu campagne donc il faut ñu sensibiliser seet ba xam nan lañ mën a fexe ba nga xamante ni conflit yi am ci entre pêcheurs mën a wàññeeku boo xoolee ghetto bi ñu ko bokk mbaal yi ñuy utiliser yii dafa fixe yi day daw donc te lu fixe ak luy daw ku ne xam na ni lii daw mën na fekk si luy fixe les filets fixes et les filets maillants dérivants soit mu nekk bu surface wala bu fond donc il faut donc ñu réglementer ko moo tax ci initiative boobu acteurs yi ak administration des pêches bi fi nekk jël benn arrêté bu gouverneur signé arrêté bi nag dafay tere pêche nocturne donc moo tax bi loolu waree acteurs yi jël en relation avec l'administration jël benn arrêté boo xamante ni day valable du 1er juin au 15 juillet pour interdire la pêche nocturne entre 20h et 5h du matin donc ci loolu ñi ngi ñaan acteurs yépp ñu respecté ko parce que boo xoolee démarche bi ñuy gérer pêche artisanale démarche participative la participative ça veut tout dire c'est-à-dire que l'acteur encadré participe dans son encadrement acteur bi nga xamante ni dañ koy saytu moom it partie prenante la ci lañ koy saytu donc munoo nekk ci mbir nekk ci partie prenante nag di def luy jalgati yoon ñu ngi leen di ñaan kon ñu respecter règlement bi respecter arrêté bi parce que respecter arrêté bi mooy lan permettre conflit yi wàññeeku voilà donc am na lu ci yoon dogal nag dañuy tere ku ci napp te ku ci napp am ci jën it dañ koy saisir te dañ lay alamaan te mën nañ saisir sa moteur wala sa gaal wala sa mbaal te amaan la xaalis donc te loolu nag ñu xam ni jiituwul li ko jiitu mooy lii mooy sensibilisation kon ku sensibiliser ba pare doog a dem ci activité bi cela veut dire que yow bëggoo jàpp parce que buñ bëggoon jàpp bëggoon alamaan duñ sensibiliser dañuy xëy rek nekk ci contrôle bi mais d'abord dañuy sensibiliser waxtaan bala ñuy dem ci activité donc comme def nañ lii ñu ngi ñaan ku ci nekk nga respecter règlement bi nga respecter arrêté bi incha allah rabbi sûrement buñ ko defee lagat naa ni li ci am dina kawe. ci initiative acteurs yi la c'est l'initiative des acteurs ñun état aussi dañuy ñëw dolli ko ci pour doole leen ci donc ci dooleel boobu te comme seen initiative la ñu ngi leen ci remercier di leen ci jaajëfal bu baax parce que ñoom bu ñu demee ba xam ne war nañ mën a toog di dogal loo xam ne day wàññi conflit yi ñun aussi dañ koy rafetlu moo tax tey ñu jël def déplacement ñëw fii ànd ci donc ñi ngi engagé wu ci def le tout mettre les moyens qu'il faut ci surveillance ak ci contrôle pour que arrêté bi ñu respecte conformément à la loi dañ ciy ànd nag ak force de défense et de sécurité yi ñoom aussi convié nañ leen ci pour que ñuy def ay patrouilles nocturnes pour que l'arrêté soit respecté conformément à la loi merci. waaw asalaamaaleykum maa ngi di nuyu di leen siyaara man la Cheikh Dia nekk coordinateur régional bu Louga di rafetlu teewaay biñ fi teew di waxtaan ci wàllu arrêté bi parce que arrêté bii nii dafa commencé woon foo xamante ni dafa doon jur ay conflits yu bëri diggante Potou Lompul Saare Daaw parce que dañ doon période campagne bi yàqu-yàqu yi da doon bëri ay gaal dañ doon jóge Saint-Louis ñëw fekk gaalu ser yi te kenn ku ne xam na ne Potou Saare Daaw Lompul heure bi ser la ñuy liggéey mooy roog la ñuy liggéey fele-fele yi dañ doon ñëw di yàq ay xeex di am biir géej ay conflits yu bëri di am dañuy mool yi di daje biir géej di tëmbal ay gaal di xeex ba loolu yëpp am ñu waxtaan ñun CLPA yi ñu seq mooy CLPA bu Gandiol bu Saint-Louis bu Fass Boye bu Lompul bu Potou ñu toog waxtaan xam ne kat période bi nga xamante ni campagne jot na ñu ñaan 45 jours yooyu noonu ci biir campagne fi campagne bi nekkee dëgg nañ arrêté foofu fanaani bi ñuy roog ba gaal roog yi mën a nekk si jàmm te gis nañ bañ ko defee ba léegi conflit amatul dara amatul te lenn la ñuy ñaan arrêté bii ñu def ñu jëmmalal ñu ko
accompagner ko parce que tey bañ ko defee ba léegi dañ doon jël ak suñuy moyenu bopp di jël ay gaal di dem di surveiller ji guddi gi te kenn ku ne xam na ne civil mënul saisir moroomu civilam te ñun ñoo doon def suñu ay moyen bopp kon tey dem nañu ba état appui nañu jox ñu ay canaux de surveillance mais ba tey dafa des war na ko mën a financer ba surveillant yi nga xam ne ñooy dem en tant que ñiy dem di surveiller ji guddi gi ñu nekk ci sécurité mais gis nañ ne loolu yëpp des na mais dañuy ñaan arrêté bii doon arrêté ministériel boo xam ne état moo koy jëlal boppam parce que dina aar suñu géej dina aar suñu ressource dina wàññi conflit te aussi ñuy ñaan aussi bateau de pêche yi parce que bu ñu nekkee arrêté pêche nocturne di fanaani arrêté gaal yëpp arrêté fanaani bateau yi di wàcc zone bi nga xamante ne fa la ñu arrêté di fa liggéey day du defar dañu bëgg arrêté bi bateau yeeg lépp ñu arrêté leen zone 45 jours yooyu noonu fi nga xamante ne fa la conflit di am fa la lépp di am même bateau yi ñu boole leen ci arrêté bi ñu moytu zone bi nga xamante ne moom la ñuy tere bay day indi conflit indi lépp parce que arrêté bi yàggul 45 jours la te da nekk di diggu période liggéey ñu bëggoon nag état jàppale ñu ci loolu financer ko boppam ba surveillance bi ñi nga xamante ne ñooy jóg di surveiller ji guddi ñu tegu ci conditions yi wóor parce que tey da nga fiy jóge guddi wan nga dem àndoog benn agence nga dem ci gaal mu indi la problème ngay xeex ak moom te lu ne def nañ ko fii géej te yooyu noonu état war na si jël dogal renforcer loolu noonu ba nga xamante ne daañu mën a aar suñu géej te conflit du am dara du am ñun ñëpp ñu liggéey si jàmm ñun loolu moo taxoon arrêté bi jóg bëgguñu benn conflit boo xam ne moolu Lompul yaa ngay xeex ak moolu Ndar wala moolu Potou yaa ngay xeex ak moolu Ndar wala moolu Lompul ñu ngay xeex ak moolu Fass Boy loolu yëpp gisoon na ko si 2020 bi ay gaal di jóge Ndar di tëmbadi indi ay gànnaay di daji jeeg gaal biir géej ay gaal jóge Lompul di daji jeeg ay gaal biir xeex di am te lu mën na jur lu ne ñu sensibiliser toog CLP entre CLPA ñu waxtaan ba arrêté bi am si jàmm te gis nañ ne bañ ko defee ba léegi benn conflit amul te benn yàqu-yàqu amul ñu ñaan état génn jëmmalal arrêté boobu noonu. to on jiiɗi kala komin nanni keɓon ɗum mbaɗe abonné memmon kolos goto kala moon wawen heɓ bu ngeen bëggee lu ñu dugal ngeen jot ko ci saasi abonné leen bés cloche de notification bi aimé bàyyi fi commentaire. yéen ñi bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi mën ngeen ñu woo ci 76 866 82 83 ci njëg bu yomb nga am ay clients yu bare bare